wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida xada fakka xabala xada basta fadala fa durru walla wa naf jai. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk te di ko sàkku ci yéen te di leen wax ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi tey laal jëm bu fekkee liggéey bi neex na leen. yow mit bëgg a tabbi ci groupe université Asrar bi ngel la waaye bul ma woo appel normal, bàyyil ma benn message WhatsApp. bu leen di woote appel normal, képp ku may woo appel normal na fekk lu jëm ci cadre liggéey bi moo tax mu di ma woo. yéen ñi bëgg a garabu ndoxu siti bi yemb na, garabu néew kattan bi yemb na incha allahu rabbi, fépp fu nit ki mun di nekk ci réew mi mun na koo jot incha allahu rabbi. yow mbokk mi doon jooytu ne sa soxna du toog, lii nag bu fekkee sa njaboot dafa dee dox rek te tere nga ko tere ba sonn mënu dem, wala sa soxna ci boppam def dee dox rek du toog incha allahu rabbi. képp koo bëgg rek incha allahu rabbi mu toog te def dee dem te dem bi amul benn farata, teguwul ci farata, teguwul ci lenn, su ko defee da ngay bind xawaatim bi musallas bii nii comme niñ ko bindee nii ci xutbu bi ci boppam, mooy ci baytu xal bi ci kaas widd bi, fa ngay dugal turu ki nga xam ne ci boppam def dee dem. boo paree nga suul ko ci biir kër gi incha allahu rabbi, dootul génn kër gi lu dul farata moo ko yëkkati incha allah, ndem soob na borom bi. kon nag yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nam ñu boole jàmmal. assalaamu aleykum wa rahmatullah.